seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. jërë ngeen jëf mbokk internet yu Canal Actu yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di am mbégte ak contentement bu baax a baax ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ñu ngi fii nekk ci Jannatul Maxwa kër Serigne Cheikhouna borom léppay baax mi nga xamante ni mooy borom cabine alhamdulilah bi nga xamante ni moo nekkoon fee ca Ndakaaru waaye nag ci ay doxam mu indi ko fii ci Touba ngir gën a jege ñi nga xamante ni ñoo di ay client am mu nekk fii ci Jannatul Maxwa nag incha allah ñu fas yéene koo inauguré kon wéy leen di ànd ak ñun lépp loo xam ne tukkee na fii ci cabine alhamdulilah dina leen ko dégtal ci Canal Actu jërë ngeen jëf. wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim rabiul aaxiri rafa'ani fi saysasin man jaadali bisalabin wa ba'du su'uli xaadali rafa'ani fi saysasin man jaadali bisalabin wa ba'du su'li xaadali bay'tu fi haysasin bi xalami kama bi haysasin azala alami yassara li fi taysasin wa kasasi wa xaada li jasaahu fi aksasi anin nafa fi aksasi idaahu nafiyan bihi la zamani hudaahu akramani fi baksasin ikramu man lohul baraya wal fi'alu wa zaman lil mala al a'lama bi karami qad sahidu fi jaksasin fi harami lil mala al a'lama bi karami qad sahidu fi jaksasin fi harami ilayya hama jaksasin xat xaada fawqa muradi kaminan fan xaada gayaba zanna kulla man adani fi daksasin wa bilhuda adani rada allazina xat xalawni tura fi daksasin lama yajurru durra yaa yàgga baax ku bëgga baax nii lay mel yaa aw ca ngir ma falo jëddul awsal jërëjëf mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ñuy topp comme ni leen ko waxoon léegi rek bi ñuy présenté li nga xamante ni moo di liggéey bi ñu ngi fii nekk ci Jannatul Maxwa fii ci kër Serigne Cheikhouna borom léppay baax ci cabine bi nga xamante ni moom la doon inauguré mbokki taalibe yi ñëw mbokki jullit yi ak dëkkandoo yi ñëpp bàyyi seen yitte ñëw teewe bis bu màgg bi nga xamante ni moom lay amal ngir gën a jege ñi nga xam ne ñoo di ay client am yu nekk fii ci Touba Mbacké wala ci région de Diourbel bi ak li ko wër yëpp ñu doon inauguré li nga xamante ni nag moo di cabine bi ma toog ak Serigne Béthio mu nga xamante ni moom moo féete fee ca ci Dakar côté Dakar moom moo fa nekk yor li nga xamante ni moo di liggéey bi di fa jàppale Serigne Baax sëñ bi ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la ci tey jii mbégte mi nga xamante ni am na ñëpp teewe ko yan kàddu nga mën a yëkkati baaxañu ko. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Canal Actu di nuyu bu baax ñi fi teew ñëpp di ay invité Serigne Cheikhouna day wóllëreem day xaritam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax liggéey bi nag comme ni nga ko waxee moom c'est pas la première fois ndax cabinet bii nii mooy deuxième cabinet bi nga xam ne moom lañ créé indi ko fii ci Touba tuddee ko chambre Soxna Faty Mbacké lu njëkk loolu nag am na beneen bu njëkk a ubbi fee ci Dakar mu nekk Liberté 6 boobu nag yàgg na di yëngu ci li nga xam ne mooy médecine traditionnelle cabinet bi nag boo déggee tur bi mooy alhamdulilah bio ñu def taxaw seetlu tuuti ci tur bi ndax bu dee alhamdulilah ku ne xam na ne baatu cant lay tekki nga xam ne moo dàmbee mbooleem seen xeeti cant yi donc jàmm bi ñu ngi koy jox yaakaar ginnaaw bi mu jugee këram seq ay jéego jëm si ci Serigne Cheikhouna ñu ngi koy dalal jàmm di ko xamal ne kat sa jàngoro bi nga fi indi nel alhamdulilah yàlla boole na la ki nga xam ne mi ngi lay indil ay saafara ngir ñaan boromam mu saafara sa tawat si bio nag boo ko déggee mooy tout ce qui est naturel donc ñun suñuy remède suñuy garab mi ngi bàyyi ko ci li nga xam ne mooy lu naturel di gàncax goo xam ne fii ci dëkk bi la nekk muy local donc loolu mooy tur bi donc loolu mooy li nga xam ne mooy liggéey bi de manière générale. de manière générale ñu gis ne médecine traditionnelle. lu bari fii dañ koy ragal. ci xeetu garab yi nga xamante ni ñu ngi koy jox doomu aadama yi. ñu ci bari dañ naan garab yi ñu leen di jox dañ leen di yokk ay jàngoro. est-ce que am nañ ay laboratoire ay taxaw seetlu ci garab yi nga xamante ni ñu ngi koy jox doomu aadama yi. effectivement ku ci mel ni sëñ Cheikhouna ak équipe bi muy liggéeyal yëpp ay professionnels lañ yoo xam ne dañoo gëstu jàng ba nga xam ne maîtriser ne la ñuy def ba nga xam ne garab yi balaa ñu cee def dara dañuy xool dosage bi xool lépp saytu ko ci ay laboratoire yu mucc ayib ba tax na produit bi muy jaay yëpp yoo xam ne la yu mucc ayib la donc nit ki tamit balaa ñu koo jaay benn garab dañ koy consulter xam ban traitement mooy bi nga xam ne moo adéquat ak tawatam ñu doog koo faj donc loolu mooy li nga xam ne mooy garab yi. ndax mën nañ xam yan xeetu jàngoro la cabine médicale di faj cabine alhamdulilah di faj. waaw sëñ Cheikhouna nag boo xoolee day sëriñ waaw day sëriñ boo xam ne li nga xam ne lu ci bari da koy faj waaye balaa koo faj day def li nga xam ne mooy seet day seet nit ki jàngoroom xool ba xam méngoo na ak li muy faj am déet bokk na ci jàngoro yu bari yoo xam ne da koy faj yu ci mel ni ay rhumatisme yu ci may ni ay yoo xam ne daa chronique ci doomu aadama gi yooyu yëpp da koy faj te balaa mu ko faj lu ci bari da koy seet ba noppi doo ko mën a faj macha allah. kon lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo féete ci côté Bawol. ci cabine alhamdulilah. waaw li ma leen di wax mooy ñu gën a amaat confiance te xam ne nag milieu bi certes maintenant doon na loo xam ne dafa bari ñoo xam ne dañoo ñëw te ce sont des gens mal intentionnés doon ay nit ñoo xam ne naxaate moo leen tax a jóg ak di woote woo lu nekkul ci ñoom ndax man la gi dafa bari. comme ni ko sëñ bi di waxee yenn saa yi danaan sëriñ si yenn saa yi ay ree damay jàpp sax ndax ñëpp ay wax damay faj lépp ba dee rek laa du dégg ko mën na kaa faj ce qui veut dire que léegi ñëpp a jug nan dañuy ñaan donc pour nga wóolu sax nit dafa jafe donc balaa ngaa dem ci nit ki di seetlu da nga koy xool nga xool kan la ban nit la loolu mooy doon parcours am lan mooy li muy faj lan la def lan la réaliser donc loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy xoolee ab sëriñ nga xool ay résultats am sëñ Cheikhouna nag daal doon nit koo xam ne xam naa wax ci moom sax dina xaw a jafe en tant que proche nit koo xamanteel di sa xarit ngir li dal ëwkat bi peut-être ci bëy bi moo ma ci dal waaye damay wax ci wàllu liggéeyam yamul rek ci faj yamul rek ci ñaan sëñ Cheikhouna mi ngi yëngu ci domaine yu baree bu bokkut ak lii rek tey ji bokk nañ am nañ yeneen entreprise yoo xam ne mi ngi dox ci lu mel ni consulting ci affaire de voyage xam nga mi ngi dox ci yeneen di dox ci ay entrepreneuriat donc mi ngi joxe benn message bu am solo ci jeunesse bi mooy lan nañ gën a gëmaat seen bopp xam ne doonul rek doomu daara nga jógee kër sa da nga war a limiter sa bopp ci benn affaire rek non dafa wane ni nit ki da ngay am fit am fulla ñemee entreprendre dugg ci domaine bu nekk pourquoi pas nit ñëpp ay xel rek lañ yor di xalaat réew mi kenn moom ko yàlla moo ko mën donc xalaat boobu lay joxe ci jeunesse bi di leen woowaat ci amaat fit gën a wóoluwaat seen bopp gën a ñeme waaw surtout dox ci entrepreneuriat entreprendre teg mbir bu doxut tey suba nga teg leneen donc ci loolu la nekk yamul rek ci benn domaine macha allah. su ma déggee sa biir wax dafa mel ni yamul ci cabine médicale bi rek bi muy def di faj. mais dafa amaale xam-xamu baatin boo xamante ni ci wàllum seet ak ñaan. moom daf ko làmboon. waaw moom laa lay wax léegi mën na la faj bi daa am lu ko jiitu mooy ab sëriñ la déjà
mooy li sëriñ si di def da koo mën su ma mënee wax sax ne est-ce que dàqu leen ko ndax bu dee alxuraan jàng na ko ci bu mu ko waree jàng sëriñ Saliou moo ko yar mu dem daara ja nekkoon xel kom nekk diir bi mu fa nekk ñi fi teew ñu ci bari ay mbokk taalibeem lañ donc jàng na alxuraan bi mu ko waree jàng gëstu na xam-xam bi mu ko waree gëstu li mu war a xam ngir mën a saafara jàngoro ci mbirum baatin xam na ko jumtukaay yi ñuy seetee yëpp xam na ko xel mun nu juum di xam-xam bu raar ci dëkk bi da koo peek mën naa ne lu mu mën la ci lay lu ci bari sax ñi muy jëflanteel ci lay jëflanteel ak ñoom jëflante ak ñoom ce qui veut dire que tey jii bari na nu mu mën a jëflante ak nit ki ba faj ko donc garab yi yëpp mën naa ne second plan la luy ñëw après la waaye li ko jiitu mbirum baatin la d'abord waaw. macha allah tey ñi ki nga xamante ne mi ngi Dakar wala li ko wër wala fu mën nekk ci réew mi di seetaan vidéo bi soxla woon numéro téléphone yi nga xamante ne bu bëggee ñëw ci cabine bi foofu lay woote pour ñëw fii numéro yi lan la. waaw numéro yi mooy numéro yi ñu leen di jox après xam naa dinañ ko afficher en bas de l'écran comme ça képp ku ñu bëgg a jot mu mën ñoo jot bu dee Touba ñu ngi fii Jannatul Mahwa chambre Soxna Fatou Mbacké bu dee ku nekk Dakar wala feneen ci réew mi mu jëm ñoo fekk Dakar xëy na ñu ngi Liberté 6 ci côté number 1 bi. macha allah. waaw li may tëjee rek mooy di rafetlu bu baax teewaayu nit ñi fi teew ñëpp wax dëgg yàlla woote ñu wuy si la yombul donc ay nitu sëñ Cheikhouna ngeen muy ay nit yi aussi yoo xam ne compté na ci yéen ndax nit ki di def mbir lu mel ni inauguration invité la loolu yëg-yëg la donc ñi ngi leen ci gërëm bu baax te di leen ñaanal saa borom gën a jàppandal mbir yëpp incha allah te di lancer benn message rek mooy à tous les jeunes ñu gën a amaat fulla am fayda te xam ne réew mi suñu réew la metti na certes mais nañu teg ay pas jëm en avant bu ñu rek xaar nguur bu ñu xaar rek état dëkk bi dafa metti non nañ teg ay action jëm en avant incha allah suñ borom dinañu ciy taxaw macha allah. jërëjëf kàddu yooyu moo bàyyi ko ci Serigne Béthio dinañ jël nag Serigne Cheikhouna borom léppay baax moom it dékku suñu micro waaye ñenn ci ñi nga xamante ni tamit ñu jëflante ak moom la ak ñoo xamante ni ay wëllëreem la incha allah dina ci am ñu ngi ci tànn benn wala ñaar rek dékk leen suñu micro incha allah. mbokk yi ba tey fii ci cabine alhamdulilah bu Jannatul Mahwa ku baax ñi ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay. tur bi naka la. Ousseynou Ndiaye. suñu Ousseynou tey jii Serigne Cheikhouna borom léppay baax di inauguré cabine alhamdulilah ñu gis sa teewaay fii ci bés bi sa teewaay ci bés bi lu ko waral. maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp ku si nekk si turam ak santam di nuyu sama mbokk taalibe yi ñoo àndal di jaajëfal Serigne Cheikhouna ci initiative bu rafet bi mu def di ko encouragé bu baax wan ko ne ndaw la mais ndaw bu am ñam la alors que ñuy rafetlu bu baax liggéeyam parce que ñun xam nañ ko yàgg nañ muy nit ku yàgg bëgg lu baax nit ku wér-gu-yaram yàgg ñor moom bi mu commencé di liggéey li sax sama classe gi du leen jaaxal parce que dafa yàgg bëgg doomu aadama nit ki mënoo ko faj la fait que bëggoo ko parce que da ngay xam nit xam wàccuwaayu nit xam taxawaayam ci société bi mun ko jàppale ci wér-gu-yaramam loolu nag moo ñu tax ñu teew fi mu woo ñu nekk suñu xarit ñu kontaan ci trop gëm ne li muy daf ko gëm daf ko bëgg ñu àndale ko si parce que ñun amuñu habitude di génn wala sax di wax yenn saa yi loolu rek moo ñu fi indi. soo mënoon tànnal ci ay jikkoom benn rek ban lay doon. waaw moom comme ni ko Cheikh Béthio waxee bu dee 3 jours tam def na ko ak Serigne Saliou balaa dara xew rek dafay bëgg nit c'est-à-dire que dafa jël da leen Serigne Saliou mooy bu xoolee ni que da koy bëgg. ba pare léegi nag ñu doog a lijjanti li si biir moom yàlla moo xam bëgg góog nag mu bëgg doomu aadama xëy na moo ko motivé tey mu war a mën a nekk ci saaru bio wala di utiliser xam-xam bi ko sëñ bi jox ngir dimbalee ko doomu aadama yi. waaw di sant ñëpp ñu fi nekk di jéglu baax ci kàddu yi ndax lu ma xaw a dis la parce que ma ne ma wax ci mbooloo mais sëñ Cheikhouna day suñu waay di nekk ko bu baax di taalibe sëñ bi di ko dëggal lool di bëgg lu baax. jërëjëf mbokki internet yi ba tey fii ci cabine alhamdulilah ñu toog ak soxna Mame Bousso moom it mu fiiri ci cabine bi Mame Bousso ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay di rafetlu seen teewaay si bés bi. fii ci cabine alhamdulilah lan moo fi sa taxawaay. waaw man maay associé Cheikhouna di yëngatu soin de visage pédicure manucure ak ay produits pour yaram ak karaw. yan xeeti produit moom ngeen di joxe ci soin de visage bi. bari na ay masque la ñuy def traitement voilà ak ay gommage et tout yooyu yëpp am na fi.
commencé ngeen ko fii Touba wala Dakar rek ngeen tàmbale soins de visage. commencé nañ ko Touba am na fi waaw. lan ngay wax clients yi nga xamante ne ñoom ñooy jëfandikoo Kabine alhamdulilah. waaw dañ leen di wax ne lii genre surplus la rek lu dolleeku ci kii bi ci cabine bi parce que à la base ay produits yi lañ doon jaay ay produits naturels wala yooyu noonu ak di yëngu ci seet ak yooyu mais yi daf ci dolleeku puisque zone bii nii jafe na fi nga gis fi ñuy defee ay soins et tout ñu indil leen ko rek. tey boo wax ci kàddu mbégte tey lan nga wax. waaw maa ngi sant ñëpp ñu fi teew di santaat Cheikhouna ndax ki la jël ne la nañu liggéey kooku amoo fayam c'est tout non. Merci. jërëjëf mbokki internet yi nga xamante ni yéen ñuy topp ci ay gox yi fasantikoo dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jaar di ay kàddu yu seede yu am solo jëm ci Serigne Cheikhouna borom léppay baax moom nag moom la ñu toogal nii fas yéene ko dékk suñu micro mu wax ñu lan mooy initiative Kabine alhamdulilah ak lan mooy option bi nga xamante ni moom la dëgmal ci diggante bi fii ci Bawol rawatina fi nga xamante ni moo di Touba Mbacké sëñ bi ñu ngi leen nuyu. salaamaaleykum wa rahmatullah alaaji ñu ngi lay fay bu baax ab nuyoo di nuyu mboolem ñi nga xamante ni bàyyi nañ seen ay yitte yëpp ñëw ànd ak ñun liggéey bi di leen sant bu baax a baax a baax a baax tey ñaan sunu borom defal leen jàmm bu baax di leen xamal ni lii ak yëg la te yëg googu gis nañ ko bu baax a baax te ñu ngi koy bàyyi xel waaye di beral ab nuyoo bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom laay àndal liggéey bi ku ci mel ni Cheikh Béthio mi nga xamante ni moom moo bàyyi léegi ak soxna Mambuso nga xamante ni yàlla dogal na ni man ak ñoom ñooy ànd liggéey bi waaye nag ñuy ànd ak man ci yéene maa ngi leen di beral ab nuyoo bu baax a baax te di leen jaare ñoom it baarakallah. ginnaaw nuyoo bu am solo boobu nga xam ne nuyoo nga ko mu mel ni da ngay ubbi tey ji Kabine alhamdulilah fii ci Jannatul Mahwa lan mooy initiative bi ak Kabine bi lan mooy ay mbébétam. waaw initiative bi du dara lu dul bëgg a gën a jege askan wi parce que gis nañ ni Kabine bi yàlla dogal nañu ñu am ci benn fële ca Liberté 6 comme ni ko Cheikh Béthio waxee woon léegi waaye gis nañ ay nit yoo xamante ni xëy na ñi ngi ci dëkk bi ngir ñu déplacé wu ñëw Dakar dana metti ak ñoom dana nekk loo xamante ni tamit dana jafe ak ñoom lool ba tax ñu gën leen a bëgg a jege tax ñu ni dañ leen tijjil benn fii nga xamante ni mooy Touba Jannatul Mahwa loolu bokk na ci beneen bi ci des tamit bëgg andi laneen lu bokkul ak li fi nekkoon mooy liñ daan gis te jaare ko nag ci li nga xamante ni suñ borom dimbali nañ ci côté xam-xam ñu xam ko xam gu wér nga xamante ni làmbatuwuñ ko ñu bëgg cee jariñ nit ñi waaye nag ci beneen anam bu bokkul ak ñi fi jaaroon wala boog ñi fi nekkoon niñ ko daan defee loolu mooy initiative bi. médecine traditionnelle du lu sensible rawatina fi nga xamante ni fi la ñu féete ak nit ñi niñ koy yëgee ñu ci bari dañ ko ragal. ci garab yi nga xamante ni ñoom la leen di jox ci ñàkk a saytu gi yu demee noonu taxawaayu Kabine alhamdulilah ci loolu lan la. waaw taxawaay bi mooy wut ay boroomi xam-xam yoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci côté boobu. ñu wut leen ñuy saytu liggéey bi garab gu man di doon bala ñu ko jox doomu aadama danañ ko xool gu wér danañ ko jaarale ci fi ñu ko war a jaarale ba bu ko nit ki naanee wala bu ko nit ki jëfandikoo mu mën ci gis résultat li nga xamante ne daal mooy kii bi comme ni ma ko waxee léegi rek mooy ay boroomi xam-xam yoo xamante ne daal seen xam-xam màcc na jëm ci côté boobu ci côté garab jàng nañ ko maîtriser gu wér ñoom lañ seqal liggéey bi loolu moo ñu ciy dimbali ba kenn du ci jël suñu garab di ci am lu bokkul ak li nga xamante ni moom mooy li la taxoon a jóg waaw incha allah. xeetu jàngoro yi nga xamante ni Kabine bi dina ci joxe ay saafara. yenn ci gën a fuus rek nga wax ñu ko ngir ñi nga xamante ñoo ñuy bàyyi xel man koo bàyyi xel. waaw bari na trop waaye mën nañ ci citer lu mel ni li nga xamante ni mooy hépatite B nga xamante ni. virus la boo xamante ni bari na ñoo xamante ni daf leen di sonal mu doon feebar boo xamante ni tamit ni muy rey jéggi na dayoo ñu bari tamit xëy na duñ ci bàyyi xel waaye moom moo gën a garaaw sax sida te ni muy reyee jéggi na dayoo te virus bi li ci gën a garaaw mooy mën na dal nit ki
mën na ko sooxaale ba 6 mois 3 mois ba 6 mois te du yëg ni mi ngi ci yaramam loolu képp koo xamante ne suñu borom dogal na ni loolu dal na la boo ñëwee ci cabinet alhamdulilah bio incha allahu taala danañ la ci defal ay traitement ak suñu mbokki soxna yi nga xamante ni lu mel ni règle douloureuse daf leen di faral di sonal ñoom it buñ ñëwee ci cabinet alhamdulilah bio am nañ ci ay traitement waaye lu mel ni xeet yi estomac xeet yooyu yëpp képp koo xamante ni sonal na la bu ñëwee ci cabinet alhamdulilah bio am nañ ci ay traitement incha allahu taala. bu baax dafa am loo xamante ne lu sonal nit ñi la léegi muy néew kàttan est-ce que cabinet alhamdulilah ndox na jëm ci loolu. waaw bu dee côté boobu wàllu néew kàttan moom yaakaar naa yiñ ciy liggéey yaakaar naa dem na bañ réew mi du ma wax biir réew mi waaye bitib réew sax bari na ñoo xamante ne xam nañ garab yi nga xamante ni ñi ngi koy liggéey ci wàllum néew kàttan muy garab yoo xamante ni wax dëgg yàlla ñu koy jëfandikoo ñi ngi ciy am résultat bu baax bu positif wax dëgg yàlla ñi ngi ciy liggéey yu am solo muy wàllu néew kàttan googu nga wax. macha allah mu mel ni sëñ Cheikhouna dafay yëngu ci wàllum baatin lu mel ni seet ak ñaan ginnaaw cabine bi loolu tamit da ciy yëngu. naka la dem. waaw loolu ku ñu xam ci loolu nga ñu xamee waaye nag li may faral di wax ni mag ñi fi ñu rawee woon mooy dañ daan boole kurus ak liggéey maanaam dañ daan boole jaamu yàlla ak di ñaanal nit ki ci aajoom boole koog nag di liggéey maanaam di yaxantu loolu dana la dimbali ba maanaam doo tënku mooy doo wax doomu aadama loo gëmut parce que bu dee dama toog rek di xaar nit ngir mu ñëw ñaan loo ma 1000 francs yi mu may jox wala 5000 francs bi mu may jox ngir ma seetal ko wala 50 000 wala 100 000 francs yi may weexale ci lay xaar pour mën a dund wala boog moom moo ma yor 50 000 francs yi ma doomu adama bi jox loolu moo ma yor bu boobaa bu nit ki dikkee lu ko neex rek ci lay dox te yàlla daf ñoo dimbali ba ñun duñu wax doomu aadama luñ gëmut duñu wax doomu aadama lu nekkul ci ñun léegi tënku googu nag la ñuy bañ moo tax yemuñu ci lii kese ci cabinet yi comme ni ko suñ bee ci wax suñ ay kii ëpp na ay cabinet bari na ci yeneen i mbir yoo xamante ni dañ ciy liggéey yoo xamante ni bokkul ak yii loolu daal mooy waral liggéey bi waaye ku ñu xam ci wàllu ñaan ci wàllu kurus nga ñoo xam ne ku ñu xam ñi jëflanteel ñëpp ci côté baatin la leen suñu borom booleeg ñun waaye nag bëgguñoo yem ci côté boobu dañ cee bëgg a boole liggéey comme ni ma koy faral di waxee mooy liggéey ak jaamu yàlla waaw duñu xaar 50 000 francs nit wala 100 000 francs nit ngir mën a dund dañ ciy boole suñu ñàq bopp ak li nga xamante ni suñu borom dimbali nañu ñu koy fortaatu boole kook nag ñaan yàlla gi bu ñaan yàlla jotee ñu dem ñaan yàlla bu liggéey jotee ñu dem liggéey incha allahu taala. ñi jàkkaarloo yow jamono ji la xool mos a xam baax waaye li nga wax da koo convaincre mu bëgg a jokkoo ak yow ci yenn jokkookaay la mën a jaar. waaw mën nañu contacter ci sunu numéro téléphone muy 78 625 39 76 mooy numéro bi waaye nag ma am lu ma bëgg a leeral tuuti ci cabinet alhamdulilah bio dañ ci yokkaat yeneen lu mel ni ventouse yaakaar naa ñu bari xam nañ ko mooy nàmpatal waaye nag ci beneen anam boo xamante ni bokkul ak ni ko nit ñi xamee woon lu mel ni soin de visage lu mel ni ay pédicure manicure ak yeneen i xeeti mbir yoo xamante ni yokkuwaat na ci biir cabinet alhamdulilah bio incha allahu taala ci kàttanu yàlla. waaw numéro yi mooy 78 625 39 76 mooy numéro téléphone yi képp koo xamante ni yittewoo nga ñu rek boo ci wootee wala nga bàyyi ci message incha allahu taala ñi nga xamante ni ñoom la yàlla dogal ñu seq ak ñoom liggéey bi danañ la tontu incha allahu taala. cabine bi ñuy inauguré fan la nekk ci Touba. cabinet bi mi ngi ci Touba Jannatul Maxwa adresse yu baax yi Jannatul Maxwa la bi ci des mi ngi ci Liberté 6 boo ñëwee ba ci numéro 1 bi rek. foo wootee danañ la jël si incha allahu taala bi ci des boo ñëwee ba ci hôpitalu Jannatu foo wootee danañ la jël si incha allah am nañ ndaw loo xamante ne ma nga biir Maroc moo ñu nekk Rabat mooy joxe garab yi nga xamante ne ñun ñoo koy liggéey incha allahu taala. ñi nekk ci yeneen réew yi. ci yeneen réew yi fasanti ko génn Afrique Europe Amérique est-ce que pare nañ cabine médicale pour jëflante ak ñoom ci ay bagages yi nga xamante ni mu ngi koy joxe te nit ñi soxla ko fi. waaw cabine médicale alhamdulilah bio. yéene ji ñu am mooy mu wër àdduna sax waaw waxuñu nit ñi di déplacé wu di ñëw ci ñun dañoo yéene ji ñu am mooy doomu aadama bu nekk fa nga nekk cabinet alhamdulilah bio jege la parce que loolu mooy suñ yéene ci suñu digganteeg doomu aadama yi waaw incha allahu taala. kàddu yi ñu ngi
bëgg a guddal te toogaay bi nit ñi yëpp yow la ñu xaar. kon da ngay jox kàddu cant yi rek yi nga xamante ni moom ngay tëjee. waaw incha allah. waaw xanaa di santaat bu baax a baax mbokk taalibe yi nga xamante ni depuis ma commencé liggéey bi ba léegi maa ngi ñoom ñoo ko ànd. sëñ Béthio moom maa ngi koy defal mention spéciale. soxna Mame Bousso moom tamit ñoom dañuy yemu ma ak ñoom ci liggéey kese maanaam damay ànd ak xam nga di ànd ak nit mu yéene la. damay ànd ak ñoom ñu yéene ma ba ma xam ko moo tax maa ngi leen di santaat bu baax sëñ Mourtala moom sama xarit la sama lépp la moom xam naa mënumaa wax ci moom it waaye Pape Sène suñu waagaan moom tamit sama xarit la soxna Ada Faye maa ngi jaari ñëpp suñu Aseynu moom tamit maa ngi koy defal mention spéciale moom sama nit la soxna Mame Bousso soxna Adja Saliou mooy sama ñaari jaaykatu parfum yi xam nga lan moo tax jataay bi gën ma neex sax mooy ñi ma fi dajale dañoo nekk ay nit ñoo xamante ni ñoom ñëpp dañoo gëm seen bopp di liggéey donte ne ay ndaw lañ waaye kenn ku ci nekk yaa ngi ci mbir mënoon naa woote tant fii fees dell waaye defuma loolu damaa xool ñi nga xamante ne dañoo nekk ci ay mbir di yëngu gëm seen bopp ma woo leen ku ci mel ni Papis mu Serigne Saliou nga xamante ni day dox ci wàllu publicité moom yaakaar naa ñëpp ràññee nañ ko moom it muy sama xarit di sama lépp di jàpp ci wàllu image yeeg yeneen ak yeneen maa ngi koy jaare bu baax a baax waaye di jaare bu baax ki doon liggéey affiche yi Jo moom tamit sama xarit la sama lépp la moom it day jàpp ci liggéey bu baax a baax ak sama ñaari jaaykatu parfum yi waaye ñoom parfum bu neex bu ma xeeñ rek ñoom ñaar ñi ñoo ma ko jaay soxna Mame Bousso ak soxna Adja maa ngi leen di jaare bu baax a baax macha allah tey ñaan yàlla defal leen jàmm soxna Faali waaw kay ñoom ñëpp maa ngi leen di jaare bu baax a baax Babacar sëñ Saliou Faye sëñ Saliou Thiam sama rak ñoom ñëpp daal alaaj Jili Fall bég naa sëñ Saliou Kare ziar naa ñëpp tey ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm bàyyi góor taalibe bi maam Cheikh Anta moom it maa ngi koy jaare bu baax a baax yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu xaaraat ñu incha allah ci beneen ouverture incha allah fii ak ay fan yu néew rek. mën nañ la gis yenn région yi ci réew mi. pareeguñ Tuubaa moo tax am nañ yeneeni mbir ci biir dëkk bi waaye nañ ñu xaaraat ci beneen ouverture fii ak ay fan yu néew incha allah waaw ci kàttanu yàlla. jërëjëf incha allah. jërëjëf mbokk yi ba tey fii ci cabine alhamdulilah ñu taxaw ak jëmm joo xam ne mel na ni jëflante na ak Serigne Cheikhouna borom léppay baax mu mel ni xam na baax a baax kan mooy Serigne Cheikhouna léppay baax ñu ngi lay nuyu. waaw sëñ Diakho ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. tey jii ñu gis sa teewaay ci ouverture cabine médicale alhamdulilah sa digganteeg Serigne Cheikhouna lan la. waaw sëñ bi baax daa nekk koo xamante ni daa nekk suñu nit ku baax koo xamante ni amuñu fayam. teraanga bu nekk defal nañ ko te fii képp ku fi ñëw di nga xam ne maanaam bokkut ak sëriñ si nga xamante dañuy naxe te doon noo koo xamante li mu yor lu wër la te doon koo xamante ni sëriñ Saliou lii mu yor ay mbiru sëriñ Saliou la parce que toog naa ak moom ñu waxtaan wax si moom loo xamante ni lu kawee la muy digganteem ak sëriñ Saliou muy lem boobee nga xamante ni yëkkati woon na ko joxoon ko nga xam ne cool yi foofu la jógee. kon nag duñu def lenn lu gën a santaat Serigne Saliou bu baax di ko sant bu baax cabinet bii nag yal na doon ay cabinet si barkeb Serigne Saliou parce que bëgg nañ si moom lool parce que nekk da jëmm joo xamante jëmm ju tedd la koo xamante nii maanaam turam bi mu doon moom moo wër àdduna gi baax na yaatu na teraangaam boole ko kenn di faj aajoy jaam ñi waaye nag ñu ngi koy sant bu baax di sant Cheikh Béthio gaa yi fi daje ñëpp yal na lii doon ay cabine ci barkeb Serigne Saliou jërëjëf Serigne Diakho. li nga xamante ni moo bàyyi ko ci Serigne Cheikhouna Thiam borom léppay baax muy kàddu yi am solo kon léegi lañ leen fi jëlee woon incha allah way leen dañuy topp ci Canal Actu ak mboolem seen yi di woy di abonné ak di cliquer di partager vidéo yi ngir lépp loo xamante ni jaar na fi rek ngeen mën koo am ci ni ngeen ko bëggee incha allah jërë ngeen jëf. C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu